que ba sax bo doon xol luñ doon wax basique reddi numu gëna sewé fecc kat yi ñoko doon gëpp luñ doon sol ha sama gaay yu noon mais légui so ñepp légui dañ koy baye mu gëpp gis nga xol bu Aziz sol xol bu Diap sol ñi baye Aziz tay lan mo waral lolu aussi des fois yeen tamit ñu leen ni togn wala ñu leen wax yeen yi ci internet yi lu waral lolu non lu togn sax sax xam nga adina mom ku nekk ak ci sam waw ku nekk ak bëgg bëggam ku nekk ak philosophe xam nga tay ji yow mënon Aziz Dabala man li la bëgg li la gëm ñepp bu mëni gëm parce que Seydina Mohamed nga xamne yalla ko yoni war sax mu ne ciëp ay mbokam ñoko ñëk ñak gëm mu ngi juddo makaw te mbidi la deug la ndax lan ay non ay non kon boko tege fofu rek des day oef quoi deug la te koku yalla ko yoni may ko pouvoir mais da ko setan ak adina est comprendre nga waw fofu wax ñoy tañu na benen bi ya nga nan fecc kër ñu doon sol ay séré lé dañ ko bayyi bayyi wuñ ko de moddu lañ andal moddu ngeen andal modou lañ andal quoi waaw mais est ce que modou bu nek rek war ngeen ko meuna jël tamit sol ko tout en étant que tay ji ni ay xalé yi dañuy xol ci yeen mag ñi am na ñoo xamantene dañ leen gis bëgg leen ay kilifa ngeen aussi est ce que tamit lu modou bu ñew rek war ngeen ko meuna jël lek ku na arné modou waaw modou bi defu ñuko pour plaisir suñu tenue de travail la ok maçon bi bi xey di liggéey day sol tenue fier ci lool ak ni mu tilé non mécanicien bi non waaw légui ñu nit non ñoñ fiéré ci seen yéré yu tilim yo ñuy sol ñu non lañ fiéré ci mode bi jël ñu ci sol c'est comprendre nga comprendre na bu baax c'est très simple ñoñ xër ba na jé soxla wul taw dé sama gañi bu tawé mu toy bu tawul mu toy xana mu ris way Yalla noga xolal dadi sam bi ko rob wo ko ba wayal mo